xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy door rek ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko loolu day ab double plainte daan nay am ngir diffamation faux intellectuel ak yeneen mbir le 2 janvier bi ñu wees bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur Mame Mbaye Niang daan nay déposé ñaari plainte ngir nag daal di viser nommément 4 membres du pôle de défense du premier ministre Ousmane Sonko. Macodou Ndour muy ak Massokhna Kane ak ki nga xam ni moo di Magna Brice Silva et Abinar Ndiaye requêtes yi nag daal ñaa ngi koy adressé procureur général après la cour d'appel de Dakar ci bâtonnier après la cour d'appel de Dakar et au bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal bu ñu sukkandikoo ci suuf boobu ba tey nag daal plaignant bi daan nay xam leen nag daal bu ñu jëlee ci li nga xam ne moo di groupe Futurs Médias mi ngi leen di accuser de diffamation faux intellectuel et de violation des règles déontologiques de la profession d'avocat à la suite d'une conférence de presse tenue le 22 décembre par la défense de Sonko maanaam kon loolu mi ngi ko def ginnaaw ab conférence de presse boo xam ne amaloon nañ ko le 22 décembre ngir nag défendre Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang mi ngi rejeté nag daal ak véhémence propos yi nga xam ne Maître Macodou Ndour daal na koy def accusé Mame Mbaye Niang nag daal dafa décaissé lu ëpp ñaari milliards de francs CFA ci entreprise bi nga xam ni moo di Graine ci 2000 via un ordre de démarrage ba tey ci loolu mu daal xam ne nag daal dañoo signé marché boobee sans préalable l'ancien ministre bi nag daal moom ba tey mi xam ne ni l'ordre de service qu'il a signé est postérieur au marché. Il accuse l'avocat de manipuler des documents pour tromper l'opinion jàpp na ne daal kon avocat bi day manipuler ay documents pour tromper ñi nga xam ne kon ñoo di askan wi. Maître Abinar Ndiaye ñu ngi ko visé pour avoir traduit ses propos en wolof maanaam daal moom mii kon dafa yëkkati kàddu yooyu waxaat ko ci wolof Maître Massokhna Kane mii nag daal ay Magna Brice Silva ñu ngi leen toppee évoquer l'existence d'un rapport de l'inspection générale des finances maanaam tudd gi ñu tudd ni kon am na ab rapport de l'inspection générale des finances boo xam nag dafa épinglé plaignant bii di Mame Mbaye Niang waaye nag moom mii nag daal mu leen di qualifier sax ce que la plaignant qualifié de faux intellectuels moo tax mu leen di qualifier kon li nga xam ni moo di ay faux intellectuels. Malika ab mafia de sexe lañ fa daaneel am na ñetti arrestation brigade de recherche commissariat de Malika daan nay démantelé ab réseau bu yëngu ci wàllum proxénétisme et des prostitutions clandestines doon opéré à grande échelle l'opération bi nag daal mi ngi am ci guddi 8 jàpp 9 janvier loolu nag moo tax daal jàpp kon ñett nit ñi ci jàpp nag li mu sukkandikoo ci libération cerveau bi di mooy mi nga xam ne mooy cerveau bi di a fay ay atam toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent daan nañ koy jàpp ak 2 ressortissants guinéens Ka Konaté 21 ans ak M Souma 20 ans opération bi nag daal ñi ngi ko amal ginnaaw boo xam ne préparé woon nañ ko bu baax a baax ci ay renseignements yoo xam ni daan nañ koy jot daal di infiltrer boobu lépp organisation ginnaaw ba nag daal ñu daal di daal organisation boobee nga xam ni ab organisation la bu ñu taxawaloon ba mu dëgër lool bi ñu ñëwee nag ci domicile boobee nga xam ne mooy domicile principal bu société boobee ca Malika Montagne limiers yi nag daal ñoom ñi daan nañ fa fekk ab arsenal logistique impressionnant 24 téléphones portables boo xam ne nag daal loolu yi ci lañ doon coordonné rendez-vous yi avec les clients avance la même source trio yi nag daal ñu ngi leen toppee proxénétisme prostitution clandestine station à la débouche. Maire de Dakar, mauvaise nouvelle pour Barthélémy Dias. Chambre administrative de la Cour suprême a déclaré irrecevable la requête de Barthélémy Dias mettant fin à ses derniers espoirs de retrouver la fauteuil de maire de Dakar. L'ex-édile contestait l'arrêt préfectoral, l'a déclaré démissionnaire de son poste de conseil municipal. waaye nag daal démarche boobee mujjul nekk loo xam ne lu prospère la benn yoon ci Barthélémy Dias ci ab duel bu yàgg lool di ab duel judiciaire diggante Barthélémy Dias pour contrôle de la ville de Dakar connaît ainsi son épilogue cette décision nag daal ab décision la boo xam ne dafay conforter définitivement Abass Fall ngir mu gën a installé wu ci bopp maire bu Ndakaaru bi nga xam ne nekk na fa depuis août ba ñu weesu ci ay fonction ba tey daal moom kon Abass Fall mi mën nañu wax ni mooy woy nekk maire bu Dakar ginnaaw ba Barthélémy Dias perte li nga xam ni mooy dernier recours am mbiru Madiambal Diagne soxnaam ak doomam daan nañuy libre waaye nag dañuy ñëw ci kaaw Ousmane Mbaye il est se dessert autour de la famille de Madiambal Diagne son épouse di Mamadou Diaby ak son fils di Mohamed Diagne ñoom ñi daan dañuy génn kasu kon tey ji alxames yi wala démb ci alxames yi ginnaaw décision boo xam ni parquet général daan na koy jël dina pas former des pourvois contre leur mise en liberté maanaam ginnaaw ba mu jëlee dogal nag daal ngir daal di bañ a def ab pourvoi ci seen liberté bi nga xam ne am nañ ko
lundi bi ñu weesu kon. Libération, la chambre d'accusation financière daan nay accordé woon ab liberté provisoire soxna Madiambal Diagne ak doomam bi nga xam ne moo nekk administrateur du groupe Avenir Communication à sorte d'un placement sous bracelet électronique. Mabindou Diagne ñu daan koy transféré woon ca pavillon spécial Mohamed Diagne daal di rejoindre ainsi Serigne Saliou Diagne mi nga xam ni moom lañ njëkk a bàyyi moom mii nag daal kon. Tous trois avaient été placés sous mandat de dépôt pour association des malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics, blanchiment des capitaux en bande organisée et complicité dans le cadre de l'information judiciaire. Loolu kon moo daal di visé woon Madiambal Diagne dont l'extraordinaire est demandé à la France. À ce stade, seul Serigne Omar Mbaye demeure en détention dans ce dossier, précise le quotidien d'information. Maanaam kon mën nañ xam ne ci dossier boobee Serigne Omar Mbaye rek moo ci des kon di nekk kaso ba tey. La brigade territoriale de Nioro daan nay procédé le jeudi 8 janvier 2026 démantèlement d'un réseau de trafic international de drogue bu ñu sukkandikoo ci gendarmerie nationale. Ginnaaw exploitation ci ab renseignement boo xam daan nañ koy am ñuy xam ne nag daal ab trafic de drogue daan nay am à partir d'un pays limitrophe. Élément yu brigade territoriale de Nioro yi nag daal daan nañu mën ay investigation loolu yi kon nag daal moo daal di mujjee jur ñu daal di perquisitionné këru benn waay ñoo xam nag daal ñu ngi ko doon identifié wala ñu ko doon signalé comme ab jaaykatu dorog mu daal dëkk ca village bu Dingiraay commune de Paoskoto. Opération bi nag daal daan day tax kon ñu daal di saisir lu toll ci 4 kilogrammes de safara indien ginnaaw interpellation boobee moom mise en cause bi nag daal ak moom mise en cause bi ak complice am daan nañ leen di jàpp ñoom ñaar ñëpp di ay sénégalais. Ci sud bu Sénégal foofu membre yu 34e bataillon d'infanterie de Moussala daan nañu démanteler ab site clandestin d'extraction des minéraux précieux sur les berges de la Falamie, précisément dans la commune de Bambou. 60 orpailleurs étrangers qui seraient impliqués dans des pratiques illégales ont été arrêtés. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalais bii di APS, il s'agit de 16 ressortissants burkinabés et 44 ressortissants maliens. Opération bi nag daal daan nay permettre kon ñu daal teg loxo 9 motocyclettes maanaam kon lu toll ci juróom-ñeenti moto ak ñaari brouette ak 8 tricycle ak li nga xam nag daal moo di 15 moto pompe. l'APS daan na assuré nag daal 42 engins artisanaux communément appelés cracheurs ñu ko doon utiliser nag daal ngir traitement du sable mineur ont été détruits sur place par les forces de défense et de sécurité ngir nag daal di empêcher li nga xam ne nag moo di reprise immédiate d'activité illégale. Opération boobee nag daal mi ngi am ginnaaw interdiction stricte de toute activité minière dans un périmètre de 500 mètres à partir de la rive gauche de la Falem principale. Loolu nag daal kon moo tax daal leen teg loxo ñoom ñi. Pour poignarder son frère, le procureur réclame 3 ans de prison pour Cheikh Doumbia. Doumbia mii nag daal mën nañ koo tëj ñetti ati kaso bu moytuwul yoo xam ne daf koy tëdd le juge tribunal des flagrants délits de Thiès bu fekkee nag daal déglu na réquisitoire bu procureur de la République bi. ñi ngi koy toppee coups et blessures volontaires et détention illégale d'armes dans le cadre d'une affaire où il aurait poignardé son grand frère à Doumbia selon le partie civil. L'incident résulte d'un différend familial ayant dégénéré. La victime a déclaré que son frère l'aurait attaqué avec un couteau après une dispute liée à sa consommation de safran indien et de guince au domicile familial. Mon frère passe son temps à consommer du safran indien et du guince dans la maison à cause de cette drogue. Il sème le désordre. Quand j'ai voulu le recadrer, il a saisi un couteau et m'a donné un coup au bras et a expliqué à Doumbia. Il a précisé avoir perdu connaissance et s'être réveillé chez les sapeurs-pompiers après l'agression. Ba tey kon daal moom Cheikh Doumbia mi di wax ni tere gu mu doon tere frère am guince bi nga xam ni mi ngi koy def ak di tux cigarette ci loolu ci la ko daal di jamee paaka te loolu sax moom dafa jaare perdre connaissance ba mi ngi yeewu ci li nga xam ni moo di sapeurs-pompiers yi. Prévenu bi nag daal moom mi daan nay reconnu s'être vengé avec un couteau mais a tenté de minimiser les faits. maanaam kon daal daan nay nangu ni moom moo def lu nu mel waaye sax da doon jéem a tuutal mbir yi nga xam def na ko daal di qualifier l'altercation des sens des coups procureur nag daal daan na estimé seen Doumbia mi moom moo def lu ni mel moo tax mu daal sax ñaar koy tëj ñetti kaso yoo xam ni daf koy tëdd.